sànq ba léegi mu ngi dox nga xëy ne affaire yi dem na oui ñu ngi koy wax nañ sànq peut-être li nga xam ne doxul ci opposition bi am na loo ci laal wax ci waxati ji jàpp ne yooyu ne Ousmane Sonko mais fi ñu ci toll nii mun ñoo continuer di xalaatal koo xam ne xëy na ay action dafa limité wu mais ci fi ñu ci toll nii laa na la société civile ñoom dégg nañu ñu ci ëpp ci ñoom ils sont contre le report bëggoon nañ ñu engager les élections mais fi ñu ci toll nii quelle devrait être la posture au-delà même de l'opposition bi nga jàpp ne am na ay limites mais des religieux également. lu xew. non xam nga ba Ousmane. ndeysaan ñun dañoo kii ñun ay kii lañ ñun ay orphelins lañ. waaye nous le petit peuple nous sommes des orphelins. orphelins. oui mais ay orphelins lañ. orphelin mooy kan mooy ku amul ndey ku amul baay ku amul mag ku amul càmmiñ amul jigéen amul rakk amul dara ñun ay orphelins lañ non nous sommes des vrais orphelins religieux. Quel religieux ah mais mënoo ma wax quel religieux. non mais quel religieux. Sénégalais nga dëkk Sénégal. des religieux qui ont des religieux qui ont fini de nous montrer que ni su askan bi di xeex ak Macky Sall ba jekk ko dañuy génn jël seen responsabilité assumer ne askan boobu arrêté leen. des religieux qui ont fini de nous montrer que ni bu Macky Sall di xeex ak askan bi ba jekku askan bi dañu naan pattane Thiel donc tu me parles de quel religieux. wax ma ban religieux pas Ousmane sérieusement. ah mais xoolal li ma wax bi ñuy xeex ak Macky Sall ba jekk ko. ñan ñoo intervenir c'était les religieux di ñaata yoon Macky Sall jekku nañu ñuy yuuxu wuy walloo wuy religieux yi génn leen walluñu. est-ce que dégg nga ñu faale wuñ ñu au contraire est-ce que nekkuñ sax ci suuf naan Macky gënal ndullil rek dóoral rek ndullil rek parce que yow tamit ñun tamit quand on dit que le système c'est pas juste une seule personne. Le système c'est un groupuscule benn groupe de personnes boo xamante ni voilà ñoo jàpp le pays en otage di sucer le sang du petit peuple. voilà di nekk ci seen bamboula seen data talax voilà par le contribuable ils sont entretenus par le contribuable sénégalais. toog muy dox tappale doo fay fisc voilà et cetera c'est ça le système hein. Des marchés de gré à gré. seen biir ñooy mayante xaalis te xaalis ba ñuy mayante moomuñu ko askan wee ko moom. donc voilà donc lii mooy Sénégal ak le système. donc Sonko a tout le temps crié ba dem ba xamal ko askan bi gis nga lu waral la réussite de Ousmane Sonko. Sénégalais yëpp lu ëpp ci Sénégalais yi rallié ci moom sympathiser wu ci moom mais c'est parce que dafa ñëw ne Sénégalais yi est-ce que xam ngeen ni. bés bu ngeen gisee diw nekk dans de bonnes conditions. am les possibilités de lotir une très grande maison. au bord de la mer aux Almadies. sa dërëm bi nga cotiser la bu Mbaye Faye cotiser ko Adjuma Ndiaye cotiser ko Kilifeu cotiser ko moom la ñu jël dajale ko ba mu bëri di ko lekk bàyyi leen su ngeen waree faju du ngeen faju su ngeen waree jàng du ngeen jàng su ngeen waree am liggéey du ngeen am liggéey su ngeen waree épanouir du ngeen épanouir. Ils nous ont privés de tout ça gis nga ñii dinañ taxaw fii nag Sénégal dinañ régler suñu compte ak ce système. naka. non dinañ régler parce que lii pas Ousmane. tu penses que lii c'est éternel. tôt ou tard dinañ toogaat ñun ñëpp di ko fàttali ko di ko nettali waaw tôt ou tard. mu gaaw mu yéex on se calme rek. mais tôt ou tard. mu gaaw mu yéex dinañ toog di ko fàttali. maa ngi gis réaction dinañ régler suñu problème ak ñoom. fii oui dinañ régler suñu diggante ak ñoom fii. te dinañ ko régler tamit devant Dieu. maa ngi koy gis yow man xiyaam wallaay la si Iyane Thiam ba tey nanguwut lu ni mel. gis naa léegi aussi poste Youssou Ndour également mu ne il est contre le report yemu ca moom dafa jàpp ni sax ni parce que rendez-vous démocratique la boo xam ne dafa imposer wu ci ñun en tant que peuple souverain bi nga xam ne ñun ñooy le dernier juge mooy le 25 février bi ñu waroon a dem mu ne la situation du Sénégal daf ko inquiété ndax dafa bëri animosité dans ce pays mu jàpp ne lii du ñun
mu ne lii du Sénégal moo tax ci lii mu ngi woo képp kuy bonne volonté xam nga sànq ñuy wax les religieux mooy ñi nga xam te ne daal yàlla may na leen baat te am nañu cër ci réew mi mën a dox boo xam te ne dana indi jàmm ci suñu réew mu jeexalee ci mbindam boobu moom Youssou Ndour ne suñuy compatriote maanaam réew mi mérité wu lu ni mel kilifa lii mu ngi bàyyeekoo ci Youssou Ndour mi ngeen xam également te bokk aar bi moom it wane na ni àndul ci lii. waaw de par cette même occasion man sérieusement je vais interpeller aussi le lambda. damay profité ma wax sénégalais yi en 2011 ñun waa kër gi ci lan la ñu fekkoon biñ ne loi bi le 23 juin lay jàll. le 21 juin on a joué en Mauritanie ñu nekkoon ci tournée africaine boo xamante ni avec le promoteur on devait faire 6 pays d'Afrique. ñu waroon a pare tournée bi je pense ñu ngi ko waroon a pare le 29 juillet. mais dañu interrompre tournée bi delloo le promoteur xaalisam bi ñu joué le 21 juin. Fadel Barro wooñu nañu lii mooy waaj a xew Sénégal su fekkente ni seen conscience may na leen ngeen ne da ngeen di topp seen liggéey. wala seen rap bañ a arrêté ñëw sol beneen casquette muy casquette muy casquette citoyen bi. wala casquette militant bi continuer. seen liggéey ngeen nekk de kenn du leen ci sikk xool leen nag lu leen seen conscience may la nuit porte conseil sa waay xaaruñu vol L200 la ñu jëlee Mauritanie man ak Tchad ak suñu staff rappliqué sur Dakar nelawuñu noonu la ñu fekkee gars yi ñu ngi fi yegg si ay 7 heures du matin gars yi di ñu xaar ñu tenir une réunion boo xamante ni ça a tiré en longueur pour di wut ay plan d'action ba ngoon gi ci la ñu dem Daniel Brottier fekk fa politiciens yi encore ñuy def ay réunion ñooy leen xeex bi ci mbedd mi la mais boobu nag j'avais 29 ans yenn ci internautes yi non boobu j'avais 29 ans entre temps ci diggante bi ñaata at ci daw additionné leen ko je ne dis pas que ni sax loolu moo tax parce que âge beeg yooyu yëpp garaawul man fii ba bi may bijaaw damay wàcc ci tali bi parce que bi ma mujjee wàcc ci tali bi yàggul Kaolack ñëpp gis nañ image policiers yi jàpp ma pamtee ma xëcc ba summi suma mbagg damay daw ak ay feebar dama nekk léegi sax ko xiiboon ndax nokki lacrymogène ak buñ la jàppee jàpp leen ni saa yuñ ñu jàppee bu fekkee dafay am déferment dinañ la tabasser ba pare soog la déférer bu fekkee dañ lay libéré waat dinañ la tabasser ba pare soog la déférer donc loolu la ñuy dund 2011 avant 2011 bañ ñu tabasser à Kaolack depuis 97 ca Ablaye Diack Tchad yéen a ngi naan ana waa Y'en a marre Tchad il est aux États-Unis di traiter feebar bu méttee ñuy opérer non dama leen koy wax ñuy opérer bopp bi di ko xotti di opérer gémmiñ gi di ko xotti ndax lan ay dóor il faut arrêter d'être ingrat non des fois il y a des gens qui sont ingrats il faut les répondre pas Ousmane su ma jugoon wan la suma biir bi ñaari opération lañ ma def fii dañoo xotti suma biir bi fii on a souffert pour ce pays nous avons tout donné pour ce pays te nous allons continuer de tout donner pour ce pays mais sur ce damay basculer ma interpeller suñu nawle rappeurs yi jaaraama nit dof foofu ca kaso ba jaaraama Karim Xrum Xax donte c'est quelqu'un boo xamante ni moom mooy loolu c'est personnel bon xam naa li mu sant Guèye ma sant Seck mais quand même loo ko mun a waxal jaaraama wax dëgg yàlla mais où sont les autres rappeurs wala li boy yi di bind naan financement bi lekk na jom ji amoon ci rappeurs yi yëpp xam nga li Gelawaar ne woon ndimbal gi ñuy dimbal lekk na bépp jom ak fulla bu ñu amoon waaye financement aide des cultures urbaines lekk na bépp fulla ak bépp jom bu rappeur amoon
man maa ko wax kilifa au moment où dëkk bi toll ci situation yi wax dëgg yàlla ak yonent bi single yi son yi démb de Simon woo na ma ne ma booy maa ngi def le tour des rappeurs je suis en train d'appeler tout le monde ma ne ko maa ngi lay déglu su ngeen paree ñu wax rek fan la ñuy daje ñu joxe mot d'ordre sa waay li ñu am ci ay icône am ko ci ay rappeurs mbalax maan yi si vous pensez que ni bokku leen ci wallahi azim lii di ñëw dina gis nga yatu Macky Sall bii actuellement ngeen foog ni ci Sonko rek la nekk di dal. Youssou a donné le ton. chacun aura son tour. jërëjëf ba tey jërëjëf parce que combat bi ku ci ñëw joindre ci duñ la xarab duñ la dàq mieux vaut tard que jamais. jërëjëf grand lii de defoon nga ko 2011 et tu avais la sympathie des Sénégalais et le respect des Sénégalais. ñu ngi woo ñëpp ñoom Ismaïla Lo bàyyiwuñu kenn arrêtez. teg leen seen égo yi lii lan la yaa xëyti mu la na le Sénégal est plus cher que nous tous le Sénégal est beaucoup plus important que nos petites personnes sortez génn leen ci seen wetu taatu jabar yi ku munul daanu ku munul yéeg yaa xëyti mu la na xanaa mun nga bës ku yéeg ba daanu ay waay lii lan la lu xew qu'est-ce qui ne va pas ana mbëri tout le monde est interpellé hein même si nos guides religieux refusent de sortir faire comme l'archevêque l'église oui comme l'église monseigneur bravo merci bravo monseigneur man maa ko wax man kilifa li monseigneur def un pays à 96% musulmans jaaraama maam Abdou Aziz Sy soxna Umu Kalsum da baax yow ak sa mag sëñ Abib Sy ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax tout le temps yéen a ngi nekk ci wetu askan bi waxuma kenn nag ku xëy nag di jaay gëm-gëm lu naan da ngay posté di kii yaa fa jaay paañ tudduma turu kenn daal mais dama ne dañoo soxla ay kilifa yoo xamante ni fu suñu bët xonkee ñu taxaw fompal ñu ko processus la boo xam dafay am suñu tàmbali am suñu yem chaque acteur de la chaîne daf di am rôle bi mu war a jouer de deux choses bi da nga koy acté nga réussir ko wala nga échoué fii nii ñu toll am na ñoo xam ne dañu échoué mais am na ñoo xam ne dañu war a taxaw fi kilifa daanelee foofu lay waxee la presse nag a joué son rôle. d'ailleurs sax yaa ngi may presse Sénégal bi pas ci li xew ci Walf te dinaa ci ñëw. dinaa ci ñëw non soo déggee ma wax la presse. parce que aujourd'hui li ñu gis dafa doy waar. presse bi joué wul pleinement son rôle dans le jeu démocratique. mooy ni mu war a taxawee. lan la waroon taxawee. ci analyse yi.